bëgg nga laaj réew mi daan ci ñëw gën ko yaatal mais dañ la gis nga désintéressé wu ci xeexu coalition Yewwi Askan Wi ak niñ ci safee woon sàpp ba fu ñu leen gis la fa xeex bi combat bi nga mel ni sax ku ko porté mu toll fenn fii nga jékki-jékki mel ni ku désintéressé wu léegi ci seen i mbir ci seen i activité frustration la wala dafa am dañ la cee boole tulli wala lan la dëggantaan. waaw Mamadou xam nga man bu may xeex damay xeex si dëgg parce que man li ma ñor mooy dëgg moo ma ñor jubal moo ma ñor te li may wax ngir yàlla moo tax ma di ko ak askan wi parce que nii Macky Sall mi fi nekk fukki at ak benn ma xeex kook moom mu yor nguur yor alal tëj ma si kaso bi comme moom laay wax dëgg askan ñi nga xam yoragun ko bu fekkente ne dañuy xeex comme ni ko Fat Abdou waxee mois de mars dama dagg sama voyage jóge tukki ñëw dem seeti Ousmane Sonko ci complot politique bi man parce que Ousmane Sonko bul fàtte ni li ñu séq dafa jël politique. injustice bii ko ñii di teg d'accorduñ si parce que nag nit ki booy wut dara da ngay xeex injustice. sinon boo ko jëlee yaa ki fi nekk yéen a yem. mais loolu c'est un dossier complot politique si laa doon xeex xeexuma woon pour Yewwi dama doon xeex pour Ousmane Sonko bi ñu ko bëgg a teg. beneen dossier bii nga xamante ni ku nekk xam na ni tey kenn gisuma si wala dégguñu ma si mais kooku diggante nit la ak nit. parce que Mame Mbaye Niang mi nga xamante ni moom la Ousmane Sonko wax ni am na ay rapport yu ko épinglé 29 milliards. dama nekk ensemble en 2017 bi fi ma yox te mosuma gis benn rapport boo xamante épinglé na ko te Mame Mbaye Niang ma séq ak moom loo xam ne jamonoy Ablaye Wade xëy na boobu xaw ma Ousmane Sonko ñoom ñëpp ñu nekk samay xarit bu may àtte damay àtte si dëkk. Imam Mbaye Niang mii bàyyam nekk imam nekk sama xaritu papa bokk nekk Assemblée nationale kooku du ma faral Ousmane Sonko ba ne kat li nga wax Mame Mbaye Niang dëgg la aussi nit ki ku nekk da ngay cohérence li ngay def moo tax bu fekkente ni dafa wax ni moom gis na rapport bi wala am na rapport bi na dem fan nga xamante ni fan lañ ko clamé mu wane ko ni rapport baa ngi nii bu nee ba nga xamante ni rapport bi dëgg la ñu bëgg ko néewal doole su boobaa ma jóg parce que dañ ko bëgg a néewal doole waaye nag mënuma ni Mame Mbaye Niang mii dafa bokk ci nguur gi dama xamante woon ak moom démb avant muy bokk ci nguur gi ma contre Macky Sall tax man ni kat dama koy xeex si loo xamante kon bokkoo gis-gis ak ñu jàpp ne politique moo ne ci ginnaaw et que dañoo bëgg xëy na liquider benn adversaire non parce que bu ci condamnation amee li ma non man jàpp naa ni li am rek mooy man bu ma àggee fenn ci politique lu may wax damay leer parce que nag du ma tàndu wala ma bëgg bës wala may wax lenn ñëpp ay doomam man mii di wax ak yow porte nañu fi plainte ñoo xam ne opposé ñoo ma porte plainte est-ce que tax ngeen ma wax ko wala ma yëg ko indi nañ sama kër ay convocation yoo xam opposition bi yi nga xamante ñoo bokk ci Yewwi Askan Wi ñoo ma ko indil tax na ma woom nit ñi ne leen kaay leen opposition bi convoqué nan ma indi nañ ma convocation ci diffamation loolu sax la woon mais bi ma leen tontoo li nga xam mooy seen sommation interpellation bi ma defoon wax samay avocat ni leen la ma wax lii laa si doon jublu gisewuñ ko comme ñu ko waxee mais dossier bi dafa jeex te man bi ma jógee tukki alxames ajjuma gisante naa xalif général des mourides man la ma bëggoon mooy ñu dox tànk jàmm ci diggante bi mais malheureusement nag comme ñun Ousmane Sonko xëy na depuis bi suñu doom feebaree biñ xeexal ko bi ñu ko war a xeexal après élection yi ba léegi déggante wuñ suñu doom feebar na fi seet woowuñu téléphone dugg nañ fi kaso seet si wuñu seetu suñu njaboot kooku boobaa nag da ngay daal ni kat kii nga xamante yaa ngi koy defal lii est-ce que mérito na léegi nga di ko defal dan nga war a def encore si boobaa mooy nga toog jàpp sa bopp nekk ci li nga xamante du jeex parce que man kenn yoru sama ëllëg Sëñ Tuubaa mooy sama ëllëg li tax que ma wuute ak ñeneen ñi ñu si baree bari ñi ngi ànd ak moom mais yéenewuñ ko li mu yor yéenewuñ ko li mu doon moom Ousmane moom Sonko ñi ànd ak moom ñu si bari yéenewuñ ko li mu doon te bari ñu si baree bari ñi mun ko wax dëgg ndax nit koo xam jàpp na ni yow ëllëg yaa jël réew mi koo xamante ni maanaam yow bu fekkente ni kii da ngay ànd ak moom te doo ko wax dëgg wala li nga xam moom la bëgg yow yéene woo ko li nga man mooy nekk si ginnaaw man nag loolu dafa dagul mu faat si man Macky Sall bu fi nekkoon fanweeri at Sonko nekk fi juróom fukki at du tey ni ma nekk nii tudd Cheikh Abdou sant Mbacke Sëñ Tuubaa di sama maam loolu laay doon faaluma leen est-ce que li nga wax ni du ay relation peut-être personnelle relation personnelle entre yéen ñaar bu la frustré alors que peut-être sénégalais yi est-ce que xaaruñu la ci des combats de principe boo xam ne jàpp nga ne kii daf ko gàddu nga ànd ceeg moom. man combat de principe du ma ko gàddu nit koo xam ni la may gàddu leeru ma bu dee combat Adji Sarr Ousmane Sonko dafa ma leer ni viol amul parce que loolu la ma lislaam sant diina laay sukkandiku bu dee lii nga xamante ni maanaam mooy combat ak Mame Mbaye Niang moom man maa dégg ci point de presse. mu ne am na rapport bu épinglé Mame Mbaye Niang mi ngi ak moom mais loolu boo ko amee demal nga wane ko man loolu laa gëm man sama yoon nekku si de parce que loolu Mame Mbaye Niang dama séq mu ay relation démb tey doog a ñëw
bàyyi Mame Mbaye Niang ak sama papa ñoo bokkoon nekk Assemblée nationale démb tey doog a ñëw waaye est-ce que man nag relation yi ma amoon démb dinaa ko maanaam ñëw bàyyi ngir que Mame Mbaye Niang dafa bokk ci nguur gi Ousmane Sonko dafa bokk ci opposition bi tax ma ànd ak Ousmane Sonko bàyyi Mame Mbaye Niang ànduma see kenn ci ñoom ñaar kenn ku nekk la nga xamante ne mooy ses responsable jël ko man ma jël samay responsable. alors ni nga ko waxee dafa war a apporter ay preuves ci li nga jàpp mais est-ce que Ousmane Sonko moom moo njëkk a tudd rapportu Prodac. Assemblée nationale boobu nga nekk wax nga ko muy sa deuxième législature ñaata yoon yow nga fa dégg ay député yu taxaw quand même indiwaat dossier boobu nga xam ne moom moo ñeel Prodac. man mii di wax ak yow tudde woon naa Mbaye Prodac maanaam Prodac c'est ñun ay député lañ pencum ndaw réew mi ci biir hémicycle bi. da ngay wax la nga xam ne jàpp nga ne lii war nga ko wax waaye kenn mësul taxaw ni ko Mame Mbaye Niang rapport bi daf laa épinglé ci député yi dégguma ko boobu man mii di wax ak yow de mësuma ko wax parce que nag xam naa ni man gisuma benn rapport aussi boo xamante ni daf ko épinglé wala ni dafa sàcc 29 milliards wax dëgg yàlla gisuma ko lu ma gisul nag moom bu ko gisee na ma si dimbale man. bu ma ko joxoon donc yow bi ngay wax Mbaye Prodac foo ko tegoon. mais fi ma ko tegoon mooy fi ngeen ko teg yéen parce que dama dégg comme ni ko nit ñi dégg comme ni ñu ko waxee assemblée ñun bu fekkee dañoo nekk assemblée nit ñëw ñu ni Mame Mbaye Niang am na 29 milliards yoo xamante ni jaaroon na Prodac te leerul danaa ko Mbaye Prodac tudde ko Mbaye Prodac parce que loolu moom moo tudde woon jamonoy Karim Wade ku ne xam ne ne ci miir yi nga doon gis Dakar bokkoon si xale yi ko doon yore di bind naan Karim Wade delluñu suñuy milliards loolu fan la ko tegoon ndax gisu ko woon kon dafa am yoo xamante c'est un combat politique waaye nag am na foo xamante ni man boo nekki kilifa ngay laajum réew Mame Mbaye Niang du nekk sama interlocuteur man Macky Sall laay waxal directement parce que Mame Mbaye Niang ci suqi Macky Sall lay bokk kooku da ngay bàyyi say suq ñu wax ak Mame Mbaye Niang yow ngay wax ak Macky Sall directement sinon boo waxee ak Mame Mbaye Niang ba dara fekk la si yaa ko yóbbee sa bopp. alors ñu gis ne am na lu fay xewoon ba léegi dans le cadre des manifestations mais fekk lu ci réew mi xewee yu aussi ca gox ba nga dëkk muy Bawol Touba manifestation yu ñu ay la yoon tere woon ña ko doon organiser ne du ci dal ba xew-xew am na fa coow lu ne nag vraiment juddu ci mu def tolli alors yow nekk woon ci réew mi mais nag mu ko doon dundee de loin déjà ak surtout approche bi ngay am par rapport ak ce qui s'est passé foofu te lépp nag nee nañu li ko andi mooy ak manifestation gi ñu tere. waaw nekkuma fi woon waaye mel ni maa ngi fi woon parce que bi mu leen dalee sama xol neexut parce que dama dund fekkiwuma Senghor mais nett lan ma Senghor fekk na Abdou Diouf fekk na Ablaye Wade ba ci Macky Sall mi te leen mu jeexal musuma gis ci sama dund ay nit jóg di manifester pour yàq Touba musuma gis loolu bi ma ko gisee nag am naa lu ma metti waaye la ma say wax rek mooy fekkuma fi woon te naqarlu naa ko mettli naa ko ba ma ñëwee dama sol sama tànk dem seet ñi nga xamante ñoo yàqu la parce que man nag député Touba laa waa Touba ñoo ma tànn lu mel ni bu dalee si kaw Touba te musu dal seen kaw kooku dinaa ko naqar parce que man Touba laa dëkk ndax ñeneen ñi nga xamante ñëpp ñooy xëccoo kenn dëkk si Touba kenn ku ne fa nga dëkk doo nangu ñu yàqu ko te comme man maa nekk chef de l'opposition départementale parce que chef de l'opposition bi maa ko jiit à niveau de Touba kon bu fekkente ni maanaam tey dafa am lu fa yàqu yoon def na ma jóg sol sama tànk dem seeti leen masu leen wax ak ñoom ba pare nag wax ak ñi nga xamante ñooy politique parce que politique Touba moo ñu ko gënal moo ñu nekk si nguur gi ak ñu nekk si opposition bi lu mel ni laa ni bu mu fi amati te déet fi am parce que li tax mooy bu fekkente ne administration bi wax naa la léegi ci constitution bi dafa may nit ku nekk mu def manifestation am ay nit yoo xam dañoo déposé seen manifestation mu am lu manqué nañu respecté yoon bu fekkente respecté woon bu yàqu jotee nan dem fan ko déposé ñu yàq lool mais pourquoi ñu ñëw ba Mbàkke di fa yàq ñëw ba Touba di fa yàq te léegi yow bu fekkente ne da nga ne léegi kat administration bi aaye na ma Mbàkke ma yàqu Touba même administration boobu aaye la Fatick nga bañ a yàq Fatick boobu su boobaa xel nit ñi fan la ñuy dem est-ce que noonu nga koy waxee aussi noonu la amee que ñi doon manifester ñoom ñoo yàq Touba. mais kan moo yàq Touba keneen Touba dafa yàq boppam. est-ce que ay nit ñoo ko yàq mais man bu ma gis station yi nga xamante ba fi mu toll station Xaadim Sylla bi nga xamante ni maanaam tey mooy bi nga xamante ni boo passé arrondissement bi ba fi may waxee lampe yi du tàkk guddi gi day am problème mu lampe loolu mën naa nekk sax leen loo xam ne dégal la Auchan bi nga xam ne moo jàkkaarloo woon ak li nga xamante ni maanaam mooy mairie bi mais dañ ko yàq. waaw seen champ bi yàq li nga xam mooy Sonatel bi ba pare bàyyi mairie bi parce que li tax ñu bàyyi mairie bi xam na ni kit juddi fa la nekk yooyu yëpp la ñu tëb ko loolu kon li ñu def ñoom ñoo ko tey. parce que loolu léegi yow opposition bi nga ko jiiñ. non dama ni. et la responsabilité du pouvoir ñoom ñaar ñëpp ñoom ñooy responsable ki aay am na si responsable opposition bi am na responsable ñoom ñu woote parce que nag buñu dee yàq di yàq Touba dama ne la politique moo ma gënal Touba fii ma taxaw toog nii di wax ak yow yàgg na leen wax ma ne leen bu ma sëriñ bi waxoon ni ma bàyyil député dinaa ko bàyyi delluwaat ci la ma nekkoon parce que politique bi defuma ko métier man dama am sama métier
damay défendre waa Touba di kaasal askan wi loolu moom waaye nag lépp lu ma am lu nekk Touba moom gënal bëgguma ñu yàq Touba parce que Touba laa am ñi nga xam ñooy responsable di xëccoo muy nekk si nguur gi ak ñu opposition kenn ku ne am nga foo dëkk te fa nga dëkk yaa ngi koy kab-kabal mais ñun amuñu lu Touba ñu ñëw yàqal ñu Touba loolu teguñu ko fan loolu laay wax. D'accord alors ñu jàll ci